mu ni wal ayaatu aaya yi nag fi haasal maana ci maana mii ndax boo demee ci suuratu Hadiid andina fa aaya bu mel noonu suuratul Kahfi andina fa aaya bu mel nii ak yeneen aaya yu bari yu wane ne adduna moom amul solo nee na kasiratun lu bari la wala xadd ahsana aka rafetal alxaaylu mooy ki nga xamante ni moo wax jii de wax na wax ju rafet mu ne inna lillahi naka ñeel na yàlla ibaadan ay jaam ñoo xamante ni futana ñu yeewu lañu ñu yeewu ñu am xel tallaxu duniya fase nañu àdduna waxaafoo ñu ragal alfitana fitna ya nazaru fiha xool nañ ca àdduna falamma alimu ba ñu xamee ni annaha naka moom àdduna day laysat li xayyin watana doonul saxukaayu aji dund du dëkkuwaayu aji dund jaaluha def nañ ko moom àdduna lujjatan muy am xuus maanaam muy ak géej wala ak dex koo xamante ni bis bu set dañ caa war a jaar jàll kon nan lañ cay jaaree mu ne wat taxasoo ñu daal di jël saalihal amaali gën gaa rafeti yiw ya maanaam jëf yu baax ya fiiha ca dex googee sufana ñu def ko muy ay gaal def ko muy gaal lim bëgg a wax fii rek mooy yàlla de am na jaam ñu muus ñoo xamante ni dañoo fase àdduna ngir ragal fitna yene ca biir àdduna bañ xoolee ba xam ne àdduna gii daal du këruk saxuwaay dañoo mel ni ñu jël àdduna rek def ko muy géej teg ko ci seen kanam ñu ni kon kat géej ku ci xëy ka gont moom danga war a am gaal googee nag mooy jëf ju baax mu ni fa ida kaana bu fekkee nekk na xaaluha mbirum àdduna maa mooy la nga xamante ni wasaftuhu misaal naa ko maanaam melool naa leen ko wa xaalu naa te suñu mbir tamit wama mooy la nga xamante ni xulix naa bind moo tax ñu binduñu loxoo ñeel ko maa mooy la nga xamante ni tuhu jiital naa ko mooy waxoon na ko kon fa xaqun kon lu war la alal mukallafi ci mukallaf an yadhaba mu daldi mu demal bi nafsihi ci boppam mashabal axyaari soobukaayu tànneef ya wa yasluka mu daldi soobu maslaka ulin nuha soobukaayu borom xel yi wal absar ak borom gis ya wa yata'ahhabu mu daldi waaj lima ñeel la nga xamante ne asartu junjuna ilayhi jëme ca moom wa yahtamma mu daldi yittewoo bi ma ca la nga xamante ni nabbahtu alayhi yeete naa jëm ca wa aswabu tariixin gën gaa jubi yoon loxoo ñeel ko fi zalika ci loolee wa arshadu te gën gaa jub maa la nga xamante ni yaslukuhu dana ko soobu min as-saalikiina ca minal masaaliki ca soobu waaye day ata addubu mooy tegginu bi ma jëlee ko ca la nga xamante ni tamit saxa wér na an nabiyina ñu jëlee ko ci suñu yonente bi sayyidil awwalina ki nga xamante ni mooy sangub ñu njëkk ña wala axirina ak sangub ñu mujj ña wa akrami saabiqiina te moo gën gi ñu jiitu ña wallahi xiina ak ñu mujj ña salawaatullahi xéewali yàlla wa salaamuhu akuk mayam mayi yàlla akuk xéewalam alayhi yàlla na nekk ci moom wa ala saairi nabiyina ak mbooleem ñu yonente ya ñañu solo waxad xaala wax na allahu yàlla taala yàlla mi aji kawe mu ne wa taawanu na ngeen dimbalante alal birri ci ak mbaax wa taqwa akuk ragal yàlla waxad saxata lu wér mooy lu dëgg gu wér sax na lu wér mooy sax na wér na an rasulillahi ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom day moom yàlla xaala wax na ni wallahu yàlla fi awnil abdi mi ngi ci
dimbali jaam ba maakaana feeg ma ngay nekk ala abdu jaam bi fi awni axihi ci dimbali mbokkam mu ne yàlla day mi ngi dimbali jaamam feeg jaam bi mi ngi sax ci dimbali mbokkam dimbali ga nag mooy alal birri wa taqwa comme nam ko waxee woon rek mu ne man daa képp koo xamante ni woote na ilaa hudan jëme ci njub kaana nekk na lahoo ñeel ko minal ajri ci ab yool mislu ujuri man tabi'ahu lu tol ni fayu ka nga xamante ni topp na ko wala yanqusu ta du wàññiku min zalika ci loolu min ujurihim ci seen fay googee ñu leen war a fay shay'an dara ñoom ña nga xamante ni ñooy toppee wa annahu naka moom day xaala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ali ñeel sayyidina ali ni ko fa wallahi giñ naa ci yàlla ni la an yahdiya mu gindi allahu yàlla bi ka ci yow te jaaree ko ci yow rajulan waaxidan benn waay xayrun moo gën laka ñeel la min xumrin naami ci gileem ak sëfam moom gileem yu xonq yooyee maanaam gileem ak sëfam comme niñ koy waxee ci wolof xam naa dañuy taxawlu foofu rek ba beneen jotaay in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa akram